wax ko ci fii bu ma ne wax leen ko benn yoon ngeen ma yéege ak def li yëpp ci côté bii wax leen ko benn yoon côté bii wax leen ko benn yoon ci ginnaaw na leen wax leen ko benn yoon waa Taliba wax leen ko benn yoon waa Balcon Géejawaay bu ma fi ñëwee ma fekk nii lay mën a mel ndaxte fii laa juddoo fii laa yaroo ba ma weesoo laa jël sama jéem a ba fal topp gànnaar waalo waalo la bi ma jugee Tiwaawan ñëw fii jugee Tambacounda bi ma ñëwee Géejawaay yéen a ma dooleel yéen a ma def ndey def ma baay moo tax bi ma génnee dama ko yëngal benn yoon fii mooy Géejawaay fii mooy Géejawaay fii di 80 fii mooy Géejawaay bu fajar jotee ba ma taxaw kuraat maa béykat mbaa are jàll mbaa peyaay mbaa ma dem are marché Sam mbaa ma dem are Duuba Lees mbaa ma dem amoo fii amoo kàttin bi Daaru Salaam bala Patronaat damay gis ku yàlla yaa ngi xëy fajar di naan seen doole fii mooy booli la jàmbaar yi nekk ci àdduna bépp fii doole waa ko bi wax leen ko benn yoon ñooy
bëgg la jox loxo la ko koy foowee loolu ñaaw na kon wax ko noonu ko bëgg mu defal na ko de si ne sa bégal woy bi maa ngi koy déglu mais sa biir bi sa bagga bi loolu mooy lan et kan moo comprendre na def li loxoom ku comprendre ku bëgg Khadim Fall leeral ko xam ngeen lan mooy sa bagga bi ah man day xale laa lii laa yaa ngi reetaan kon xam nga lan mooy bagga bi jaara day Fatou yaa ngi reetaan ñëpp jaari xam ngeen bagga bi Fatima dañoo bëgg nga leeral ne lan mooy sa bige bi mooy sa bagga bi loolay la man day xale laa xaar ba fàtte samay nopp Sidi li nga foog de loolu de soo jàngee dégg loolu maa ngi bëgg yu nekk de dégg soo jàngee di nga am bac bi soo jàngul kon tamit waaye léegi manager kontaan naa ci yow